asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi nuyu leen ziar tey nag ñu ngi si ñu ñetteelu numéro si semaine bi comme secret yi leen doon jox si wàllu nopp si wàllu war a taxal diggante si wàllu boolee ñaar yi nga xam ne dañoo tàqalikoo si wàllu ñàkk ak defar diggante yi nga xam ne day am ay jafe-jafe toujours li ma leen wax rek da leen def secret yi si anam bu neex yàlla si anam bu jub te rafet duñ fi nekk nag naan duñ joxe secret bi ndaxte ñii dañ koy def nanga naan ku si def naka su dul noonu doo si gis dara ku si jublu tam lu bon te def ko si li ngay def doo ko si gis te itam da nga si am bakkaar te dina la coûter cher kon loolu ngeen bàyyi ko xel tey secret bi leen a jox tey si suratul fatiha la fatiha ñëpp xam neen ko gaaw na lool te mooy buntu lépp dégg nga kon tey secret boo leen di jox ngeen def ko képp koo xam ne yaa ngi am jafe-jafe si sa néegu sëy moo xam muy góor bi wala muy jigéen bi wala nga am jafe-jafe ak ki ngay bëgganteel bëgg a sëy ak moom wala façon diggante bu mënti doon ñu ngi lay déggal nga def ko te nga def ko si anam bu rafet incha allah lu si des yàlla barke ko yàlla rek mooy nangu ñaan yàlla nangu bépp ñaan boo xam ki koy def mu si jublu lu baax incha allah. damay waxtaan ak ñi nga xam ne dañuy faral di wax waxi kànnaar toujours kànnaar lu am la te lu gaaw la tam. am na ñu koy liggéey si turu yàlla comme ni ngeen gis nii am na ñu koy liggéey itam si turu rawxaan am na ñu koy liggéey si wàllu xaatim am na ñu koy liggéey si wàllu ramli loolu yëpp am na waaye man lu si gën a bëri du ma koy faral di ñemee def ndaxte dafa gaaw te booy def dara war ngaa xam ni ki nga koy defal kan la sëy sax d'accord ndaxte sëy moom loo si def rek baax na waaye dafa am ñoo xam ne dañoo xaw a doy waar dañ lay wax loo xam ne boo leen liggéeyee lii mu gaaw li si am bakkaar gi man mun naa si bañ a ñàkk rëcc waaye dama koy faral defar ay nit mais nag bëriwut. waaw bëriwul ñi ma xam-xam ne bëriwul sax lu ma koy defal ni di ko jox waaw waaye nag yàlla baax na kon tey incha allahu rabbi secret boobu la ñuy jublu muy sootu fatiha mooy da ngay bind da ngay ut juróom-ñaari feuille bu nekk nga bind fa fatiha ba mu jeex muy alhamdulilahi rabbil alamin ba wala daale amin waaye da ngay yaatal mimi nekk si fatiha da ngay yaatal mim yëpp nga xool ki nga bëgg turam rek nga fay dugal yow sa tur du si bokk. soo ko defee si juróom-ñaari kayit yi ba mu jeex nga jël juróom-ñaari kayit yooyu xooj ko def ko saafara di ko raayoo juróom-ñaari fan waaye saa boo jullee si juróomi waxtu yi saa boo jullee ba selmal te su kurus nga wér de Fatiha ba mu jeex 41 fois muy ñeent fukk ak benn waa 41 si juróomi waxtu yëpp su ko defee incha allah rabbi si diiru juróom-ñaari fan di nekk na secret boo xam ne macha allah mag ñi dañ gën a jëfandikoo yëfi mag ñi la. niru nag lu yomb waaye ay ñi nga xam ne am leen xam-xam te xam li may wax ñoom bu ñu ko déggee dinañ xam kon def leen ko xam naa bu soobee ak jàmm incha allah dinañ ñëw si beneen secret incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.